tuddee yenn yi mais dama ne émission boo demee ba am courage di ko tuddee émission dof yi yow mii di dof yaa koy seetaan mais ku nekkul dof doo ko seetaan bu ma ko waxee nag parce que man ku ma xam-xam ne Bamba du waxantu dama ne émission sénégalais la boo ko tuddee émission dof yi sénégalais nga tuddee dof yi parce que sénégalais ñoo ko bëggal seen bopp mais émission dof ay dofa koy seetaan kon ñun ñi di ko def ñun on sait bien que nous parlons des problèmes des Sénégalais avec originalité, avec honnêteté, avec je pense que ce n'est même pas la peine de les donner du. Non, je parle de ça. Voilà. Je parle parce de ça. Parce que su ma ko waxee ku su mel ne Kader moom xam na ne et j'en profite pour dire que wallaay si jëmmi Sëñ Tuubaa lay waxee lii. waaw daanaka fii am na ñoo xamante ne si jëmmi Sëñ Tuubaa bi ñu tuddee ñu nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa def nañ suñu loo xamante ne. waaye nag na ko xale yi bàyyi nag xam ñoom nag suñuy xarit lañu nag déedéet na ko xale yi di bàyyi émission kenn ko tuddee noonu man loolu metti na ma de dama cee mënul dara rek waaye metti na ma. ay magum jëm a toog def seen émission nga leen tuddee ay ku dof. ah loolu rafetlu da ngeen di bàyyi tooñ baaxul bàyyi leen tooñ. kooku ma leen koy wax solennellement bàyyi leen tooñ. jërëjëf. li mu wax gëm si dara. non oui ma gëm naa ko nag xam nga man damaa mën a reetaan moo tax fu ma waxee dara du ngeen ma jël au sérieux mais man xale dama leen di ñaan xam nga ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal ñun ñëpp ay xarit lañu bàyyi leen émission jàmm bu ngeen tuddee ko dof yi loolu baaxul. bàyyi leen ñu tuddee nee nañ émission sénégalais yi loolu man maa leen ko ñaan rek bu leen tuddee noonu émission loolu baaxul mën na leen perturber ba mu ñëw ci émission bi ñu fay def loo xam ne waruñu ko def moo tax leen ko doon ñaan rek merci. damay ñaan njëkk mi. damay ñaan njëkk waaw ñoom boo leen ñaanee njëkk dañ lay may mais boo leen nekkee di leen du xataal bëgguñu ko ba fay dem def ci lu ma ci gën a met ñu def ci logo. waaye say bàyyi leen ñu wax seen xalaat. impôt moom nañ ko fay moom gaa impôt moom ñëpp ku ci ànd ñu fay ko waaye bu leen tuddee émission Kër Dof yi may leen ndox ma naan. jërëjëf Diop ñu ngi lay. boo juddoo fekk baay mu jël yoonu malaago jéema la xool. waaw li mënta ne. gaay Kër Dof yi mu ngi def effet de xawma émission bi kan moo ko tuddee Kër Dof yi mais mu ngi def effet parce que gars yi essayé affaire métti na leen quoi le fait que ñu taxaw seen émission yi di ko wax nii di jéem a wane ne comme si affaire bi méttiwu leen ma asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziar di leen bégee di leen jox seen yéeguwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di sëtu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum ngóor rek yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax ku si am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha mais day ñaan tamit day li saxaar gars yi Kër Dof yi mer nañ quoi gars yi Kër Dof yi mer nañ am nañ lu leen naqari trop parce que nag dem nañu ba toog affaire bi commencé naa viral affaire bi métti na leen mais ñoom nee nañu émission Kër Dof yi ay dof ñoo koy seetaan léegi d'accord léegi ñun d'accord quoi léegi ñun supposons ñun nangoo nekk ay dof léegi kon yéen lan ngeen di nangoo nekk maanaam yéen di ngeen nangu quoi ñun su fekkee nangu nañ ay dof la yéen da ngeen di nangu quoi da ngeen di nangu yéen tamit ay dof ngeen xam nga ñun instant yi ñun bañaguñ yéen a fi nekk di bañ c'est que lenn ngeen xamul quoi mooy ñun maître El Hadj Diouf lañ nam moo tax ñu di leen seetaan gis ngeen maître El Hadj Diouf bu commencé woon a génn di demaat ci jàkkaarloo yi dem ci plateau yi di génn ci site internet yi di waxaat parce que nag maître El Hadj Diouf wax dëgg yàlla loolu ñu naan lu may wax waa koñ ba moo ko dal fi mu toll nii lu mu war a wax waa koñ ba amu ko moo tax moom ba léegi mu bokkatu ci roqam xam ngeen ne maître El Hadj Diouf site internet yi ak télé yi moom dañ koo bëgg à chaque fois ñu ngi koy invité instant bi nag depuis nag président Diomaye toog ci nguur gi ba léegi dematul ci benn télé léegi nag ñun kooku la ñu namb te gisuñu ko fenn mais dañuy anti stress ci yéen parce que nag ñun wax dëgg yàlla ku leen di xool keroog xaaral ma bàyyi ko sax parce que yéen di romb naa benn maire muy boyal li muy boyal nanga wut a tàkk mais bi ma ko joxee seen benn journal boo xam ne seen photo yi moo si nekk da ko ëpp rek affaire bi boy
xam nga lii da lay xamal ne la maanaam yéen seen xol yi fi mu doon nii mu ngi waaj a wadd muñ leen di ngeen a jël seen xol yi soppi ko ay gaz rek ne lépp lu fi sedd di ngeen ko tàngal di ngeen di muñ leen kër dof yi muñ leen réew maa ngi neex de réew maa ngi neexaay boo xamante ne nii seetaan leen lii. L'importance que cet investissement représente pour le Sénégal. Parce qu'on est à peu près de la même génération. On a longuement entendu Sénégal amul pétrole amul gaz jàmm la. benn instant mel ne jàmm jooju amatuñ ko pétrole ak gaz bi. Le défi déjà c'est d'avoir les deux. De faire du Sénégal un pays calme, un pays de cohésion, un pays pacifique, un pays où tout ce qui transcende les mandats des différents dirigeants est débattu, discuté et fait l'objet de large concertation pour un consensus national. Je l'ai dit, mon ambition c'est de fédérer les énergies sénégalaises d'ici et de la diaspora autour d'un projet national orienté vers un futur serein. Un futur serein, c'est un futur qui prend en compte les inquiétudes des uns et les autres et les préoccupations immédiates, mais projetées vers l'avenir, les concernant personnellement, mais concernant aussi leur famille. Pour cet épanouissement-là, j'ai instruit le ministre de signer la convention dont vous avez parlé tout à l'heure. Je pense que dans les péripéties de discussion, vous avez été impliqués d'une façon ou d'une autre. C'est pour prendre au mieux en charge les préoccupations, pour vous seuls être les mieux placés pour pouvoir les exprimer. Et c'est la promesse que nous faisons, au Sénégal, c'est de travailler à ce que chacun puisse se retrouver dans ce qui est en train d'être fait parce qu'il est pleinement impliqué et que nous tirons tous dans le même sens. La fierté que j'ai, c'est de trouver à tous les niveaux de technicité des emplois qui sont ici des compétences sénégalaises, surtout jeunes et surtout avec une diversité sur le plan du genre, donc de grandes dames et de grands messieurs qui sont ici et qui font que nous retournerons avec beaucoup de sérénité en nous disant que les intérêts du pays en tout cas seront sauf parce qu'il y a des Sénégalais qui y veillent avec tout le patriotisme qu'il faut et c'est de ça dont nous avons besoin. La cause est entendue, on y travaillera. Je pense que c'est à quoi nous invitons tous ceux qui se sont organisés dans le cadre de syndicats, d'associations pour plaider leur cause, c'est de privilégier la discussion parce que vous trouverez en nous l'écoute et l'attention qu'il faut. C'est pas dans le tiraillement et la confrontation, les pressions qu'on réussira à faire mieux que quand nous discutons de façon sereine et que nous cherchons à trouver des solutions qui sont viables et qui arrangent tout le monde. Donc, cherchez toujours à voir votre ministre, discuter pour anticiper et rappeler les engagements qui ont été faits. Vous verrez que nous sommes tout à fait dans les meilleures dispositions pour accompagner les uns et les autres à s'épanouir pleinement dans leur travail auprès de leur famille. C'est ce que je voulais vous dire et vous encourager. lii ku mu neexul nag da nga cee bokkul mbaa nga bëgg a bokk kenn boolewula sa fii di xasan yéen a ngi dégg wax boobu lii ku mu neexul da nga cee bokkul mbaa nga bëgg a bokk kenn boolewula sa fii di xasan réew mbir mi neex na mbir mi yaatu na réew mi neex na réew mi am na jàmm réew mi am na salaam réew mi am na dal nit ñaa ngi dund ci jàmm ak ci teey xam nga Sénégal ak lu mënti xew ñun dañoo tàmm jàmm xam jàmm ngeen àndoon ak seeni système xañ ñu suñu jàmm ak suñu salaam yàlla dimbali waat nañu ba ñu amaat jàmm jooju ak salaam jooju kenn duñu ko xañ ku fi yor sa xol bu bon bu tàng nag nga dem ak moom hôpital yaa ngi fi moom ku fi yor xol bu bon ba tëdd fi daanu fi kar jàkk nga dem faju ji loolu kese la mais ñun ñu ngi si jàmm suñu xol yaa ngi frigo ñun ñu ngi si jàmm waaw yéen continuer leen rek waaw kër dof yi nag bu leen naqaree ngeen jéem a nekk ay nit rek waaw fi mu toll nii moom yéen fi def yëfu dof ñu tuddee leen ay dof waaw kay. joxe hélas xam nga looy reetaan de wax naa damay wax ba pare joxe hélas te li ma wax mooy dëgg. no waa ji di bind commentaire waa ji bu bari li bind man sama yoon nekku si. kii yow lay gërëm de. waaw. Assane bi jaaree ci mbooy gi lu ma ni ko am na ku bind day foog ne ay xeer la moom dañuy rek Assane boo moytul di nga dem kër dof yi. loolu lu mu si wax kër dof daa am
kër dof bi. moom fu mu ne. moom moo may wax loolu. moom kër mii kër ñan la àgg na bu yàgg fa la toog di commentaire ay yow. ma nga ca dof yee commentaire. fa la toog di commentaire. nit yi keppaaru nit yeeg yu nu mel man je ne comprends pas kër nit yi moom. loolu man je suis déphasé xaw ma lu xew ci dëkk bi. lan mooy kër nit yi fii de keppaar gi la tudd yaakaar naa ni ay nit dafa ne de. lu xew. am na solo ñu ngi leen di nuyu en tout cas ñoom ñi ñuy bàyyi xel ak di ñu topp ci page YouTube bu Walfadjri. maam Birame xam nga dafa maa bëgg a jaxaseeg. ñan la lay jaxase. maam Birame xam na bu baax. déet boo amee lu xew ci diggante bi da ngeen ma koy wax man xaw ma. en tout cas nee nañ kër borom xam-xam yi ma ne leen maam Birame mooy borom xam-xam bi macha allah. maa ngi gis daal kër nit yi daal jaaxal na ma alors maam Birame ci yow moom sax lay ñëw suuf. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur. fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan. fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon. waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.